salaamaaleykum wa rahmatullahi taala mbokk ji di mbokki talib bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax mu mel ni Sëñ Ablaye dafa mel ni da ngay laaj li jëm ci wàllu mbale mi ci ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci Cheikh Abdoul Khadi ak ci buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp ci mboolem cheikh yi ak buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp ak mboolem talib yi ak jëwriñ Sëñ Tuubaa yi nekk ci biir dëkk bi mu mel ni liggéey bi tey jii la ñaari fan ñu ngi ko tàmbali woon benn fanu safar di tombeeg dimanche tey jii ci altine mu mel ni nag liggéey bi fii mu toll mel ni ne wuute nag daaw ndax daaw boo seetee waxtu bi ñu ciy toll liggéey bi diiboon na ba mel ni na doxin bi dafa weex waaye ren ji moom positif bi dolli ko na mbooloo mi dolli ko na oto yi dolli ko ba mel ni na démb daanaka yi ëpp doole ci liggéey bi bari na ci lu féeti boor ndax bu duggee ci biir dëkk bi li ñu daan sonal daana ci bokk waaye dafa mel ni nit ñi dañoo génne biir mu des bitig yi nag daa mel ni ci lañ toll nii te liggéey baa ngi dox bu baax a baax mu mel nag njabootu seen Cheikh Ndaw gi moom seenub liggéey waxtu nu toll ci kër Cheikh Ibrahima mooy waxtu nu toll rek si kanam rek dañ leen di séen ndax mosuñoo des ginnaaw mukk ci liggéey Cheikh Ibrahima waaye mel na ne fii nu toll ni te ànd ak Serigne Modou Ndaw mi nga xam ne mooy jëruñu liggéey bi mel na ne ak njaboot bi ak doom yi ak talib yi mel ne fii mu toll nii mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax waaye nag yaakaar naa ne yokku na jéggi doy yàlla na suñu borom àggal ko ak jàmm mel ne jàpp naa ne xañ ne buñ ci nii ñu ko jàppoo tey ji bu àgg bu yaaw da feek suba foog naa ne lépp dana mën a féete boor insha allah waaw daal foofu lañ tollagoon fii mu toll moom jàpp nañu ne liggéey bi moom fii mu toll ñu ngi dox doxin wér ndax fenn fu ne foo wëlbati rek yaa ngi koy fekk mbooloo mi kenn ku nekk na ngay doxee ngir bëgg rek liggéey bi sotti jàmm li ci sëriñ bi bëgg nag jàpp nañ ne dina am ndax boo duggee ci biir dëkk bi set na setaay goo xam ne daanaka kawe lu mu daan kawe jot na day kawe na lu ëpp loolu lañ jot kon nag noonu ñaan yàlla nañ ko sëriñ bi àggalee doom te bu nu ko àggalee yàlla nañ ci daje ngërëmam te bu ñu daje ngërëmam lépp boole suñu borom fekk suñu fan yi waaye nag fekk fan yi kilifa yi nga xam ne ñooñu koy soññ saa su ne tàmbali ci Cheikh Mamadou Mountakha ak sëriñ am di mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem Cheikh Sëriñ Tuubaa yi ak jëwriñu Sëriñ Tuubaa yëpp nag ñoo ngi sant ñëpp di yàlla di ñaan nag sëriñ Moustapha Ndaw suñu borom yokk loolu bo suñu liñ ciy dolli mooy li maam Thierno wax rek lañ ciy fekk si wax dëgg yàlla waa dëkk bi moom xam nañ ne ndigal lii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na mu jaar ci suñu ummi Modou Mbène wax dëgg mu jaar ci suñu am di xarit mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñ maam Cheikh Ibrahima sama borom dogal na day wax dëgg yàlla ñëpp pësteeku nañ ci waaye rawatina nag njabootu suñu waaw amul ci kenn koo xam ne sama borom dogal na fii ni toll te attan ngaa noyyi sax te liggéey suñu tubaab bii àggul te àggee ko ci ndigalal suñu am di xarit baax kon nag ak Cheikh Mouhamadou Moussa Ndaw mi nga xëy nag mooy xarit fii Cheikh Ndaw mu koy ñaanal sama borom njàggal ko ak mboolem rakkam yi topp ci moom rakk yi ku ci ne yaa ngi ci barab Serigne Assane nga ca kàmb ya di lijjanti oto yi ni ñu koy sottee ngir mu gaaw nun noo ngi fii itam incha allah rabbi ànd ak jëwriñ bi suñu Xaadim Ndaw ñu mag si ak Basi Assane Baytaal ak suñu Ousmane Ndaw suñu Cheikh Ndaw ñun ñëpp ñu ngi ànd pësieku ak gone yi ak doom yi wax dëgg yàlla suñu Ablaye daal mbooloo mi daal wax dëgg yàlla wuy si nañ wuy si koo xam ne kawe na suñu jot di ñaan nag suñu borom dëpp leen kattan ba bu déwénee lu nu gisoon nu gisaat lu ko xawee suñu jot ndax liggéey boo ngay tax lenn rek mooy feebar bi mooy ñàkk a yor ak ñàkk a wér kon nañu sëriñ bi defal ak yor defal ak wér buñ ko defee rek li mu bëgg dana am te buñ defalee li sëriñ bi bëgg danañ defal li mu bëgg ba ñu dégg salaamaaleykum